bu mu tuddee Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. di leen sant bu baax di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def ba ñëw fii ngir am ak ñun jotaay bii mu doon loo xam ne at mu jot daanañ ci wax daanaka ren jii nekkoon ci yitte yi xat-xati jamono tax na ba jotaguñ ci woon a leeral donte waxoon nañ sarax yi nga xam ne moo ci aju ci at mi mu doon loo xam ne dafa aju ci wàllu fëlëg muy xilmu nujum di xam-xam boo xam ne suñu borom moo ko wàccee muy biddiw yi ak buruuj yi ngir doomu aadama yi di ci gindiku di xam liy xew ci at mi ak liy xew ci bis yi ak liy xew ci weer yi ak mboolem li nga xamante ni bi lu ñëwagut la suñ borom wax ci aaya ba waxoo la si jaxala lakumu nujuma li tahtadu biha fi sulumatil barri wal bahri loolu mooy biddiw yi nga xam ne suñ borom moo ko def ci asamaan ngir nit ñi di ci gindeeku ci lëndëm lëndëmi géej gi ak jéeri ji bu ko defee at mii dafa doon at mu doy waar moo xam ne dañ koy duggee ci bisub talaata te jamono bi ñu koy duggee ci bisub talaata dafa fekk jant bi nekk ci këram ba noppi di jokkaloog biddiw bu ñuy wax mariix nga xam ne mariix dafa saf sàpp ci mbir yi mu nekk nag lu doy waar nag ndax mën naa bari jeexit yi muy def mën naa bari yu muy jur ci jamono ji waaye nag ñi nga xam ne ñooy président yi ak kilifa aada yi nañ wut kaaraange bu baax tey moytu wax naa ko ci émission yi jàll yépp ndax dinañ ci feebar dinañ ci amee ay feebar président yi ak kilifa yi dinañ ci amee ay feebar yoo xam ne yu metti lay doon góor ñi dina bari ñoo xam ne faatu gi dina bari ci góor ñi lool ay nit ñu ni ray gi day gën a yokk ku amut kaaraange na ko nit ñi wuti bu baax ray gi dana gën a bari lool lakk-lakk yi dana bari waaw ndax at mi biddiwu sawara lañ ko duggee ak yeneen yoo xam ni mënee su ko leeral waaye loolu jot naa doy ci loo xam ne dañ koy wax ci at mi te incha allahu taala ku mënta tëyee biddiw yi ba duñ daw mënoo fexe ba lii ñuy wax du ñëw bari na nag loo xam ne dana ci wàññi lu bari muy ñaan gi nga xam ne kilifa diine def nañ ko ci nga xam ne ñoom balaa bu rëy day bëgg a wàcc ñu jël ko daal di koy gàlloo ngir askan wi mucc rawatina réew mel ni Sénégal waaye mboolem réew yi ci àdduna bi yépp dinañ gis ay jafe-jafe ndax le 20 mars 2020 laa njëkkoon a wax ne leen juróomi at yi ñu jëm ci kanam àdduna bépp duñ ne ci jàmm loolu yaakaar naa bu ngeen xoolee ci YouTube bi di ngeen ko gis at yi ñu génn télé yi ñu dalal fii wax nañ leen accident yi day bari te li ko waral ay saytaane yi jinne ñoo koy def yoo xam ne ay nit ñoo manigancé loolu def ay sacrifice ay nit ñoo xam ne dañuy jël ay dereti nit di ko galaxndikoo ak di ko naan ba jinne yi kontaan ñu sant leen loo xam ne dañ koy def ci kaw nit ñi saraxe ay bakkani jàmbur bëgguñu woon a dugg sax ci yenn leeral yi ba mu ëpp xam naa foofu mënees na ca yem ci côté boobu incha allahu taala sarax bi nag la ma ci waxoon mën naa koo fàttaliwaat fii sondeel lu weex mooy sarax bi lu weex loo saraxe baax na suukar baax na perkaal baax na xorom moom baaxul lu mel ni suukar perkaal waaye sondeel moo gën nag sondeel moo ci gën ndax biddiw sawara la te dafa ànd ñaari biddiw sawara ñuy jokkaloo muy sams ak mariix ñuy def itisaal ba noppi bisub talaata bi wàcc ci mu doon at moo xamante ni bii moom ku ne na ngay def lépp loo xam ci luy musle na nga ko def lépp loo xam ci kaaraange na nga ko def loolu rek mooy loo xamante ni ku ko def suñ borom dana la musal ci at mi ñu jëm moo xam wala ñaan yi nga xam ne dañ koy def ngir balaa yi mën suñ borom mën ñoo teggil mboolem balaa yi ndax lépp loo gis ñaan mën na koo teggi ndax yonent bi saa salaam dafa waxoon ni balaa dina wàcc jóge ci asamaan ak ñaan gàttandu ko ci juróom-ñaari asamaan di man leeg moom ba saa ni ko géej kon ñaan lu mënut amut adduhaa u sillaawul mu'miniin waaw sondeeli juróomi sondeel rek mooy sarax bi waaw juróomi sondeel rek doy na jarut sax muy ëpp juróom képp kuy saraxe juróomi sondeel rek doy na waaw teewul nag nit ku ne war ngaa xool sa saraxu bopp
sa saraxu biddiw nga def ko ngir yàlla musal la. waaye bi dee saraxu at mi moom juróomi sondeel rek doy na. bi dee suukar nga génne mën ngaa wut juróomi kilo mën ngaa wut lu tolloog la nga mën. bi dee ay perkaal juróomi mètre baax na waaye sondeel bi nag moo gën loolu moom nañ ci ndax biddiw yi dafa bari ay sew-sew. am na at yoo xam ne su ko doonoon nga xam ne dañuy duggee ci biddiw boo xam ne jamono bi ñu ciy dugg day jokkaloo xutaarit wala muy jokkaloog beneen biddiw bu mel ni saxarat mën ngaa saraxe ay kayit yu weex waaye jamono bii fi biddiw bi duggee te loolu li muy am bariwut changement bi ci am ni mën nañoo dox lu tolloog ay juróom fukki at wala juróom benn fukki at wala juróom fukki at ak juróom changement bi di doog a am changement bi am nii nag ak biddiw yi itisaal bi ak fi mu duggee képp kuy saraxe na nga saraxe sondeel juróomi sondeel ndax du lu ñu mën a leeral ndax soo ko leeral nit ñi duñ ko xam dafa bari ay xóot-xóot yu ci nekk ak ay sew-sew gëstu bu yaatu lañ ci def bu xóot boo xam ne diir bu yàgg lañ koy def door a mën a génn di ci wax muy président muy député muy nit kilifa aada gu mën a doon ku ci amul kaaraange bu wér problème dina la dal ci fan yi ndax at mu bees mii niti àdduna yi dañuy feebar loolu wax naa ko ci léegi nii sama tàmbali wax niti àdduna yi dañuy am feebar te képp koo xam ne yaa ngi leen di ñaanal ci sëriñ su bari danañ ci faatu sëriñ si ñaanal niti àdduna yi ñu bari danañ ci faatu rawatan sëriñ yi ñaan di dugg xalwa nga defi yëf ku leen duggal xalwa te xamoon na ñu dugg xalwa faatu ngay def loolu amuma ci leen la ma ci sikki sàkk sëriñ bu ko weddi demal nga tëju xam nga dañuy def sëriñ boo xam da ngay ñëw rek damaa bëgg ku ma duggal xalwa rek nga tëju di wérd ñu jox la benn 3 millions wala 4 millions nga tëju di wérd bismillah sëriñ su bari yàlla man xëyaam lañ koy nettalee man maa la wax loolu ndax xalwa dañ koy jàng dafa amoo yoon xalwa dafa am nañ koy defee xalwa du ceegu da ngay jëkkee rek tëju yor sa kurus di wérd ndax dafa am yu baree bari yu xew ci biir am na yoo xam ne sax deesu toog di ko leeral fii ndax mbiri biir la waaye sëriñ bu ko bëgg a xam da ngay waaxu sol daal dem ba ci ku la doy mu xam ko xam gu wér mu jàngal la ko teg la ci yoon nga xam ko waaye jikki-jikki jël sa kurusu junniy per tëju di wér dinaan damay ñaanal diw wala damay fal diw wala li jëm si ci diw dama koy fànq wala nangam yaa ngi ci erreur loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dama leen yéene jàmm rek moo tax ma di ko wax nag bi dee ci wàllu muy président muy opposition bi muy ñëpp li ma leen di digal mooy nañ wut kaaraange te ñemee sarax waaye sarax nag du ceeginu da ngay def rek lu ne nga jënd saraxe di jëndi nag di saraxi déedéet sarax dafa amul yoon sarax dafa doon loo xam ne ci biddiw lañ koy génnee ku xam fa la dëgg moo ko mën a xool génne ko wala ku am ismulaayal ansam toog suñ borom xamal ko mu génne ko jox la ko nga dem def ko sarax dina tëj nit ba faaw sarax dina daaneel ak ngóor sarax dina folli nit mooy nga def sarax boo xam ne waroo koo def folli ko ba faaw wala say mbir tëju wala nga yor société bu mag def sarax boo xam ne waroo koo def say mbir jaar fa yàq ba faaw kenn mun ci dara mbir moo gis daa amul yoon ña ko xam ñoo ko war def ña ko xamut dañoo war a dem seeti leneen luñ xam wala ñu dem jànge ko door caane leneen li ci desaat mooy sëriñ si nga xam ne dañuy wax ci wàllu xilmu nujuum di ko jaxase dafa bari ci réew mi léegi di ci wax loo xam ne demewul noona te loolu daaneel xam-xam la ñii ñi ngi wax naan fukki biddiw ak ñaar dafa am te xamuñ ni biddiw juróom-ñaar la bureau ji ñooy fukk ak ñaar limoon naa ko ci sama émission bi jàll wàllu xawaatim dañ koy jaxase di indi ay xaatim yoo xam ne demewul noonu daanaka sax duñu am jot di toog di ci leeral ab sëriñ day jaamu ji yàlla jàng xam-xam ba am ko xaatim du pour ñaanal nit kese xaatim dafa am xaatim xam ne dugg xalwa pour jaamu yàlla ba suñ borom nangul la nga doog a toog nag tër bi yow lépp su ko defee loo ñaan day am boo xamee xilmu nujuum loo ñaan day am lu nërta am rek doo ko ñaan waaw loo ñaan day am aaju ju nit mën a indi soo ko fajee day faju xanaa borom aaju ñàkk ñëw ci yow wala ngeen ñàkk déggoo waaye yoon wi nga war a jaar soo fa jaaree lu simple la lu yomb la xanaa yi moo fi nekk xam ko ak ñàkk koo xam kon mbir dañ koy gëstu ji ba xam ko xam yoon wi dem ci ñi ko xam ñu teg